keroog bu nu may jël ni ma jas teg ca jaag ba ni yama tiital bu nu sange ba sang julli ba ñaanal mani siin gi ci topp mooy gi ma jaaxal xamuma mbég la may dajeel wala aw mer wuti jimpax mu sew taxat munu xóotal lu ma bég bég ba xel mi tëb ni ci yar duma noy yeeti genn noogu nu neexal mani bàmmeel ku koy xalaat ak a waajal du fi def mukk jëf ju bon du ko yaatal nanu delloo xalaat yi yàlla te tuubal ko bu wér ñun te lii ñu jublu ñu baaxal yàlla jéggal nu baal nu moy nu jiital bu nu juumee ba def lu bon na nga baaxal yàlla jéggal nu baal nu moy nu jiital bu nu juumee ba def lu bon na nga baaxal fa'fu anna wa aafina faghfir rabbi faghfir lépp luy moy yu làqu yeeg yi ñu feeñal fa'fu anna wa aafina rabbi faghfir lépp luy moy yu làqu yeeg yi ñu feeñal ma dadee tax ba xel xalaat lu la neexul lu nu bon bon du tee ñu des di la wéetal bu nu fàttee ba jeng jublu lu baaxul nelawoo fàtte woo desal di nu niital fu nu iblis notee labal ñu ci géejam bu ñu seetaan yaram ñu génne ñu baaxal fu nu iblis notee labal ñu ci géejam bu ñu seetaan yaram ñu génne ñu baaxal ku la neex def ko waay mu sax ci di baaxal du la mooy mukk ngir lu baax nga ko nammal ku la soobit mu sax ci mooy la ba faatu te du gis lenn luy mbugal du ko tiital ndese yërmande yàlla yaay ki ko yaatal te sa njéggal xajoona mooy gune baalal tub alayna tawaabuna ya rahimu ñoo ngi tuub mooy yu mujj yeeg yenu jiital fa'fu anna wa aafina rabbi faghfir lépp luy mooy yu làqu yeeg yi ñu feeñal yàlla mooy naa te dellu naa di la tuubal njëkk bàmmeel di jot ci man nga la baalal yàlla mooy naa te dellu naa di la tuubal njëkk bàmmeel di jot ci man yàlla baalal salli rabbi ala nabi wa sallim aki saxbaam aki ñoñam ya nga baaxal salli rabbi ala nabi wa sallim aki saxbaam